Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien, moi je vais très bien. Bon la famille, cette vidéo dama ko def uniquement pour ñaax askan wi rawatina la jeunesse que il est temps ñun ñëpp ñu jóg dem bindu ci liste électorale yi balaa date bi di jeex ngir bu élection yi jotee ñu mën a dem voter ji en masse. Parce que Sénégal actuellement fi mu toll nii c'est ça la solution. Am na ñoo xam ni comprendre ñu naka la ñuy def pour bindu ji am na ñoo xam ni am na lu ñu desee comprendre whatever. Cette vidéo bi ma leen di partager nii c'est Barthélémy Dias mu ngi expliquer clairement naka nga mën a def pour bindu ji ci anam yépp nag pour bindu ji ci liste yi. Donc cette vidéo est intéressante et importante maa ngi leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax a baax te boo ci paree nga préparé wu dem bindu ji parce que coppite Sénégal ëllëg ci yow la dépendre. mbokk yi nag ngeen may ma nag ma ñëw ci lu ñu ñor tey te mu am solo ci suñu xalaat bu gàtt mooy élection locale yi ñu nar a am ci janvier 2022 bu ci njëkk di ñaawlu position état du Sénégal di ñaawlu position ministère de l'intérieur bu nar a organiser élection yi parce que élection bu ngeen gis Sénégal day am budget bu ñuy voté ci budget boobu day am lu ñuy jegleel lii di communication tey moo xam à travers les canaux officiels de l'État du Sénégal moo xam RTS moo xam journal Le Soleil moo xam Radio Sénégal État du Sénégal communiqué wul ci démarrage de la révision des listes électorales communiqué wul pour ñaax xale yi ñaax ndaw ñi ñu dem bindu ji ci tamit moo xam ay télé privé moo xam ay journaux privés moo xam ay site internet privé lu état doon faral di def mooy di jënd ay publicité pour ñaax askan bi ñu dem bindu ji askan bi tey daanaka amuñu benn information ndax lan ndax caaxaan bu état Sénégal nekkee ci organisation élection yi moo tax tey man damay ñëw waxtaan si ak yéen mbokk yi parce que dëkk bi ñoo ko moom te dañ ko nar a waxtaanee te dañ ko nar a pencoo bu ci njëkk mooy élection yi ñu ngi koy am incha allah ci janvier 2022 lu ngeen ci nar a xam mooy daanaka lu ñuy wooye révision des listes électorales daanaka ci gàttal mooy commencé nañu bindu ak di retirer ay cartes ak di changer ay lieux de vote bu ci njëkk mooy yéen mbokk yi da ngeen nar a xam que lu ñuy woy primo votant yi d'abord parce que ñoom Macky Sall daf leen bëgg a xañ ñoom ñu bokk ci élection yi te kooku dinañ si delluwaat incha allah parce que am na lu ñu dul nangu parce que droit de vote constitution du Sénégal moo ko may citoyen bu nekk te constitution nee na bépp citoyen bu yàlla may moo am 18 ans noonu la mën a am sañ-sañ mën a wote te du dëgg du yoon état bi leen di jëm a galgal wante lu ñu mën a wax tey mooy képp ku ñuy woy primo votant mooy daanaka yaa ngi soog a am atu wote yow daanaka pour nga am carte d'identité CEDEAO yow sa bos bi dafa gratuit soxloo fay 10 000 francs ma koy biiralaat képp ku musul am carte d'identité CEDEAO ngay primo votant nga bëgg a wuti ji carte sa carte boobu naroo ci fay dërëm c'est gratuit loo nar a am mooy da nga nar a am lu ñuy woy extrait de naissance bu amagul at ak certificat de résidence bu dépassé wul juróom-benn weer moom ngay jël dem fu ñuy defee carte d'identité police dem defi sa carte d'identité soo demee nag bu def sa carte d'identité nga soog a dem ci commission de révision de liste nga dem bindu wante wax ci mooy lan mooy Macky Sall 45 jours la leen may à partir de samedi dernier mooy 31 juillet ba le 14 septembre te moom Macky Sall xam na bu baax a baax que pour nga mën a jot ci benn carte d'identité fii ak 45 jours pour dem bindu ji day xaw a xat te bu ma koy def moom ak ministre de l'intérieur am dañ ko def ci maa tey wante kooku dinañ ci egg incha allah wante nag lu ngeen nar a jàpp rek bu bañ a guddal yéen primo votant yi yéen ñu soog a am 18 ans dem leen police ngeen yóbbu seen extrait de naissance bu amagul at ak seen certificat de résidence bu amagul juróom-benn weer ngeen dem bindu ba jot ci seen carte d'identité soog a dem ci commission bi bu ci des soo amoon carte d'identité nga réeral ko wala ngay wut lu ñuy woowee duplicata yow nag yow noonu nga dem wuti timbre bu 10 000 francs wut extrait de naissance bu dépassé wul ñetti weer ak certificat de perte nga dem defaat beneen carte soo defaatee beneen carte boobu nga soog a nag dem ci commission de révision des listes dem bindu ci parce que ñoom nguur gi nee nañu képp ku bëgg a bindu da nga nar a am carte d'identité nationale CEDEAO te loolu méngoowul ak lii di constitution du Sénégal wax dinañ ci delluwaat tamit incha allah lu jot rek yomb bu ci des mooy troisième cas bi mooy ñu bëgg a inscrire wu ci liste yi
moo xam da ngeen am carte d'identité nationale da ngeen xam ne ni dañ ci bind que yéen bokku leen ci fichier bi wala xeetu carte bu ngeen munti am mais mu nekk carte d'identité nationale CEDEAO certificat de résidence ak ngeen di wut dem ci seen gox dem bindu ji foofu ñeenteel bi mooy ñu ngeen xam ne ni ñu ngi dëkkoon ci benn gox moo xam yaa ngi dëkkoon ci gox bu ñuy wooyee Grand Yoff nga tuxu dem Parcelles Assainies mooy lu ñuy wooyee changement de lieu de vote kooku képp ku mu dal yow loo noonu wuti mooy da ngay njëkk dem ci commission bi soo ñëwee ci commission bi mooy fu ñu bindu da ngay ñëw indaale lu ñuy wooyee certificat de résidence nga indaale tamit sa carte d'électeur bu nga yoroon nga ñëw ne leen da nga tuxu si fii ñoom ñu daal di def lu ñuy wooyee changement de lieu de vote juróomeel bi mooy ndaw ñu ngeen xam ne ni ak tamit ñenn jigéen ñi ak yenn sénégalais yu président Macky Sall bëggoon galgal pour ñu bañ a bokk ci élection yi mu jox leen ay carte d'identité CEDEAO ci kaw carte boobu mu daal di bind n'est pas inscrit sur le fichier électoral mooy daanaka yow am nga carte d'identité wante bokku ci fichier bi ñoom lu ñu noog a def seen carte boobu la ñuy jël ñoom demuñu police ñoom carte boobu la ñuy jël dem ci commission bi yóbbu fa certificat de résidence ak seen carte boobu ñu daal di leen di dugal ci fichier bi seen carte bu bees nag su génnee ñu daal di joxe bu màgget bi daal di jël bu bees bi te daanaka lu ma joxe ci exemple yépp ñoom ñëpp dañoo xam ne ni que bés bu ñuy nar a dem pour retirer seen carte bu bees dañuy daal di joxe bu màgget bi pour mën a retirer bu bees bi fu may daanelee nag mbokk yi fu may daanelee mooy ñu bëri ñu ngi laajte fan la ñuy dem bindu ji commune bu nekk biir Dakar 19 communes moo fi nekk commune bu nekk laa wax am na benn commission de révision des listes électorales daanaka commission boobu mën nga fa dem bindu ji mën nga fa dem retirer sa carte électeur mën nga fa dem pour changer lieu de vote gox bu nekk commune bu nekk wala ci sous-préfecture la wala ci centre socio-culturel wala ci mairie la suñ jëlee benn bërëb bu mel ni commune de Mermoz Sacré-Cœur daanaka fu ñuy bindu ji du nekk ci sous-préfecture u Almadies du nekk ci mairie wu Mermoz Sacré-Cœur boobaa da ngay dem ci centre socio-culturel bu nekk Liberté 4 pour bindu donc di ngeen gis yéen ñëpp liste par rapport ak différentes communes yi fu ngeen mën a dem bindu ji mais ci gàttal ci commune bu nekk am na sous-préfecture wala centre socio-culturel wala mairie bu ngeen mën a dem bindu ji loolu moo nekkoon en grande partie information yu ñu leen bëggoon baaxee mbokk yi lu tax ñu daal di jël suñu jot ne dañuy waxtaan ak yéen ci loolu parce que réew mi ñoo ko bokk dañ ko doon waxtaanee dañ ko doon pencoo te lu ma def tey nii lii liggéeyu état du Sénégal la woon lii liggéeyu organisateur des élections yi la woon waa ministère de l'Intérieur ñu ngi may dégg waa direction générale des élections ñu ngi may dégg seen taxawaay jekkul seen taxawaay rafetul ci démocratie te kooku dañ koy ñaawlu parce que jox nañ leen budget pour ngeen organiser élection yéen da ngeen na ko def communication pour yëgal askan wi que affaire yi commencé na bés bii lay jeex te fii ngeen nar a jaar pour mën a bokk ci fichier bi